asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante borom bi julli si yonantoom bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu leen ñaanal jàmm leen ñaanal wér leen ñaanal naataange di ñaan yàlla dolli tawféex ak wér si réew mi di ñaanaat Sénégal yi rek dal te ñu xam ni Diomaye ak Sonko ñu ngi si yoon wi ñu ngi liggéey de si kanam tuuti incha allah rabbi da ngeen xam ne ñu ngi liggéey ñi inquiété wu di wax ni Ousmane déggatuñ ko nañu xam ne liggéeyee ko waral Ousmane du yéen rek ku déggul ndax boo demee ba sa waajur bi la yar ak ki nga xam ne moo la jur jot si yow wala dégg la jafe na kon du si ñeneen la yomb li ko waral nag du lenn lu rek yan bu diis bi nga xam ne fekk nañ ko fi ak lii nga xam ne dañ ko war a jubbanti mu lu yaatu Sénégal lii moo waral tekk ci mais du dara mais bu soobee yàlla incha allah rabbi dama leen ko xewoon si kanam day réew mi dana soppeeku de am nañ ci yaakaar te yàlla bu yaakaar tas kon ñu may leen ab diir rek critique nag xëy na mënta ñàkk mais nag des critiques constructives yu defar ak fàttali mën naa nekk mais critiquer pour critiquer daanaka amul njëriñ nañuy defar rek nañu yor puso te fas yéene ñaw te xam ne ñoom li ñuy sàkku li ñu bëgg fi ñu bëgg a yóbbu réew bu sottee ñëpp dañ xam ne réew mi sotteeku kon li ñuy defee waaye war leen a ñaanal yàlla dëgëral seen taxawaay dëgëral taxawaayu Sénégal yëpp may leen wér may ñu ko yokk naataange te it ku ne na xam ne rek ku ne am nga la war a bay si waar bi ak ku ne si la nga nekk te gëm ko ñu ngi ñaan ñëpp nag ñaan yàlla sotti xewul si réew mi jërëjëf